Ordinateur dan na yasi Sey Modou Faye Day sa dañ ko invité won ci plateau bi Ordinateur nu yasi Ngor ñaaxal ñu non Sanor de ci souba legi ko Bolen ta jalo ci kaw de gëna metti nak bay len ko dina gif na te ngi def ni garam bañi kangi nonu garam sa nay doomu ndey lañu